Jackson man wóor na ma Jackson du arrière la. déedéet non du arrière. mais wóor na ma Lac Rose day taxaw. léegi imaginer boobu combat ñaari ponkal yi taxaw ku ne xàcc bu kur feeñ. dóor mu daanu mën na cee am de. man na arbitre na fër ñu ni kenn këpp. bien sûr ndax dañuy daje li la sëñ wax dañuy daje par force. dañuy daje. xalaat naa ko de. dañuy daje. lu leer la te xam nga phase fi mu toll nii comme li sëñ bi wax. xoolal keroog bi Maodo di bëri. waaw Gris Bordeaux daa am combat. Lac Rose am combat. Pape Ndoye am combat mais ñoom ñëpp dañoo ñëw. ñëpp a ñëw. ñoom ñëppay ñëw. ñëpp a ñëw. gis nga liiru jaan. waaw géejawaay amuñu fayam. dëgg la macha allah wallaahi du jaaxaan. ñoo amuñu du fayam bëgg lu ko neex de. dëgg la non amul fayam amuñu ku mel ni moom. dëgg la su amoon fukk yu mel ni moom géejawaay nii lay def. dëgg la te bu nu defee nii kenn mënu leen. wallaahi. démb damay seetaan estati Balla Gaye fekk mu seetaan mu estati. dëgg la kii booy bi Thiat Daouda Fall. Thiat Daouda Fall. parce que loolu muy àddina doo yor seen i booy. dëgg la ñoom dañ leen a waaw. tette woon. ñoom nan la ngoo tettewaatee. dëgg la. parce que xale yi làmb lañ bëgg. mais gis nga Thiat Daouda Fall ak Papa Ndoye. Pape Ndoye. gis nga samedi ku ci def faay bu ndaw. booy yi di ñëw nii ñoom ngay bëree nii. ci ñi ñëw nii ci suuf. mais booy yi ñëw nii kenn mënu leen. waaw parce que tamit booy man soo gisee ku mel ni Pokola Balde ay waaw Alice Ndiago ñii di ñëw nii Olivier Diago waaw. ay Talfaaki ñii di ñëw nii. ay Diop 2. non di nga Diop 2. ñi nga sóor dan lay fay nga bëre ak ñoom par force. waaw dëgg la dina la jaral sóor lu ne. non pour bañ a dañuy bëre daan ak ñoom par force. Diop 2 combat moom it dafa nekk mbër moo xam ne moment bi Ousmane. waaw moment bi. dafa nekk ci buntu làmb. dafa nekk ci buntu làmb. maa ngi ciy waxtaan ak nit ne ko moment bi Diop 2 li mu war a ñëkk a def mooy entourage bu baax. xam nga mbër bu tollee fii. waaw dañuy wax dafa war a jafee gis. waaw lu dul entraînement. dëgg la. mooy moment bi Diop 2 parce que Diop 2. mbëru gox la. bër gox la loolu gox la. te yëmbal gii moment bi bokk na ci mbëri yi ñuy tiitoo. waaw waaw. parce que moom moo ko liggéey. moo ko liggéey nekk ndaw 11 combats. waaw 11 victoire wallaahi. loolu yàlla na ko yàlla la. te boo jógee àddina jóg. waaw waaye nag Alioune Seye 2 dafa wax bu am solo fii. fii Ousmane toog la toog. waaw Alioune ma Seye. seetaan ko. mu ni mbër booy daan. boo jugee ñëpp jug. waaye boo daanoo rek jàpp nga. dëgg la de. kon nag. lu wér la wax bakken bi nga war a teg nag ba mu wóor la ni lii da nga ko war a sàmm. parce que da nga xool mbër yu bëri dañuy mu ngi mel ni da ngay jàpp ci tokkee lay ni tayalloo. waaw dañuy dem ba jàpp ni nekk nañ champion rek tayal. wallaahi tayal. léegi nag jaw ki ci suuf mu ngi bëgg a yéeg. waaw kon yow mi ci kaw àgg ko. egg ko de. ki ci suuf Moussa. ki ci kaw ko xañ jàmm. ci kaw xax a jàpp. mooy la ma ci kaw góorgóorlu di gën a yéeg rek. waaw dëgg la booy lase rek. tànk boo teg marche arrière rek tànk yi jëm. mu ngi jëm ci kaw. moo tax làmb bu métti. non foog mu am. ñoom ñaar dama la wax nii li sëñ bi wax ne moo ci nekk. dëgg la de. ñii ci suuf ñii ci kaw la ñuy xool. kon ñoom daal combat bi su ma la déggee mooy lamb ji lu mu leen jaral lu mu leen jaral lu ne nañ ko doon. mënta yomb Bien sûr. samedi ndax mënta yomb samedi parce que bés dimanche ñoom ñaar ñooy bëre samedi. seeni la. patron taw di xaar bés dimanche. waaw. ku ci daan ànd ak sa mag ñëw. waaye sëriñ bi. dëgg la loolu te lu yéeme ko. sëriñ bi xam nga lu doy war. maanaam Pape Ndoye ak Lac Rose. Dëgg la. benn kër. dëgg la. benn weekend. dëgg boo ko la. ndey ak bàyyi. bokk ndey ak baay. waaye nag man dama daan wax naan xam nga mag ñi. daaw ñu nang ñaari kii bis yi jiitloo wala ñu bokk weer wu ñu bëree wala ñu bokk. loolu mooy dëgg. waaw. mag ñi dañ ko def rawatina benn kër. benn kër. da nga daan dégg mag ñi naan ñaari kuy duñu bokk. Duñu mbal bokk mbal. loolu am importance la. waaw loolu jar a bàyyi xel. Moussa. tegtal yooyu dafa bokk ci làmb. da nga daan gis tey par exemple nga bokk ak nit. waaw. benn ñun la boo bëggee kii soril kii. sori kii. parce que li tax ñu la koy wax ça veut dire du sori bi du bon bi du dara. Dëgg la. mais dafa mënul ànd. loolu moom am na moom. moo tax seen combat bi. da nga ciy jàngat ñaari mbir. Waaw. dafa ne li nga ciy jàngat mooy. kii dina ci teg bakkenam moom. waaw. te daaw defal moo tax ngay xam ne am na combat. am na combat. parce que Pam Ndoye da ci teg bakkenam. waaw. pour ñagal suba. pour suba. Lac Rose it daf lay wóor ni bu Pam Ndoye daanee wala bu daanoo it moom it. combat bu gën a métti moo tax Jackson ak. lii laa war a suuli aywa combat. ba pare Jackson fi ñu toll nii moom tegul bëtam fu dul ci gars yi ah. Jackson fi ñu toll nii gars yi rek a teg non bëtam. parce que dafa yàgg ci yoon wi. dëgg la. mais Lac Rose bu jeune am baaxoon tey du bëreeg Jackson. déedéet. dëgg la. Jackson dafa yàgg ci yoon wi gars yi bàyyi ka fi. bien sûr. bëri na ak ay ñàkk jariñu. bëri na ak ku ne. bari naa ko ne. dafa tarbiyu rek ànd ak ay moromam. waaw. mais dafa war a génn foofu nag. dëgg la. génn foofu. te léegi li koy may suba dimanche mu xare Badar. Dëgg mais la. est-ce que Lac Rose dina ko ci bàyyi parce que Lac Rose tamit daa bëgg a génnaat dem ah Lac Rose bi ma gis. combat ak fils de Balla. te Lac Rose dafa am lu mu ŋànk moom it. waaw. li mu tardé la bëgg a dab. très li bien. mu tardé la bëgg a dabu. waaw. xam nga boo amee problème mu jeune ñëpp naan doo ñëwaat. doo ñëwaat ko ba mu wér. waaw. nga gis Lac tey buy bàqu nga xam ni kii amul métti. waaw
buy entraîné nga xam ne amul métti. waaw da ngay xam ne mu ngi ci. mu ngi ci. mu ñëw TFM Jackson toog ci toog mais ñi xam Lac Rose yëpp xam nañ Lac Rose am na lu mu denc. am na lu mu denc non am na lu mu denc. parce que. dafa jógee ci Queens. bëre ba yàgg lool Queens nga xale. mu dem ba jël fa defet. dëgg la mu jël Fils de Balla. Fils de Balla. ak Fils de Balla poids bi mu yor. Lac Rose yàgg fa lool ba combat ba niil. kon da ngay xam ne kii fi mu toll nii mi ngi gën a pare. dëgg la. nga wax sànq wax bu important mooy Lac Rose bu ci nekkee dëgg. non bu ci nekkee kenn mënu ko laa la wax. Lac Rose day bagaar kii xam na ko. dëgg la barki alxuraan boo am neen fordaas na ay loxaam. dëgg la. day dumuwaatee. da daan toppam xeex ba daanu ñun ñi ko wàññi xeex. waaw da daan topp xeex ba daanu parce que moom loolu la gëm. mbër nag dafa am loo xam ne bu nekkee ci yow léeg-léeg dan la bàyyi ak moom. dëgg la de. comme li Ama Baldé wax barki dem ba Gris Bordeaux. ni ko bu ma ci nekkee rek bu ma bàyyi ak sama sogo ma daal leen aller retour. mais Fass tamit desewaat nañ boobu nag. dëgg la waaw non man. ma ne kooku moom xam naa du tey lañ ci wax. waaye boobu dinañ ci waxtaan. boobu moom combat bu doy waar la Gris Bordeaux Ama Baldé boobu dinañ ci waxtaan. dinañ ci wax waaye xam nga Fass. Fass moom xam nga Fass. day pénc. fukki xam bu ñu nee fukki pénc ak ñaar. waaw ñu ni mooy mbeddi Ndakaaru. mooy mbeddi Ndakaaru. n'est-ce pas. ñoom moment bi rek dafa am lu ñu soxla. waaw. parce que làmb ji moo nekkatul foofu. xam nga Ousmane da nga wax bu am solo. làmb léegi sport business la te pourtant moom mel ndaw Tyson moo ko fi ñu ko waxoon na ko bu yàgg li tax mu nekk référence. wallaay moment bi mu koy wax ñu bari ñoo ngi ko doon sikk. wallaahi. dafa yëpp ay supporters am. waaw dafa def li mais nit ñaa ngi door a gëm ni. làmb koy door a gëm ñi ngay door a gëm sëñ bi dëgg la. parce que xam nga tax 2 avance 3 avance boobu ñëwee rek. sport business ñëw na. te pourtant Mohamed Ndao Tyson waxoon na ko dëgg la. deuxièmement nga gis tey Lac Rose war a bëre tey suba kii dem bëre kon sport business ñëw na. business parce que ñëw na dangay gis bu njëkk mbër day bëre toog at du bëre. dootul bëri. nga gis tey mbër bëre war a xam beneen date ba mu war a bëre xamaat beneen date mais bi mu bëreeg léegi deful 2 mois. waaw mooy sport business bi. mooy business bi rek kon mbër mu ci yeewu jàppee ko la Mohamed Ndao Tyson waxoon. Modou Lo juru woon ñaari avance. Ama Baldé Aziz Ndiaye jox ko ay avance. dëgg la. ku ci nekk boo bëggee ñu jox la ñetti avance. dëgg la mais kon Ousmane sëriñ bi.